salaamaaleykum chers téléspectateurs Diama TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan Sénégal ak bitim réew fépp fu si monde entier sax laay wax yal na fi yàlla gën a dooli jàmm si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di leen ziar bu baax a baax ñu naan saa bu heure bi jotee rek saa bu 20h jotee dañuy daal di toog jàkkaarloo ak télévision bi nga xamante ne moom mooy Diama TV di xaar seen émission bi nga xamante ne moom mooy pied partout nag li si am bëri na mooy ni ma leen ko waxee toujours nee naa dinañ xool li nga xamante ne moom mooy actualité dinañ xool aussi li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi nekk si biir kër yi ak ñi ñuy dund yëpp dañ koy daal di jël waxtaanee ko su ko defee rek ku nekk rek am nga si part de responsable ku nekk am nga si wàll su ko defee rek ngeen daal di mën a yéen tam fa ngeen nekk participer si téléphone bi mën ngeen aussi participer si suñu réseaux sociaux yëpp muy YouTube di Facebook ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte tey ak contentement ñëwaat présenté waat li nga xamante ne moom mooy seen émission pied partout du ma si wéet nag toujours dama si ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay invité donc ki nga xamante ne moom mooy Tata Mariam Yade defe naa ne ñoo bii passé ñoo bokkandoo woon def li nga xamante ne moom mooy émission bi léegi moom émission bi ñoo ko bokk léegi chroniqueuse ci émission bi donc dañuy soxla bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy ay conseillers macha allah dama koy bàyyi mu daal di ñëw téléspectateur Diama TV yi ñu seetaan bu ñu paree rek ñu daal di dugg ci nga xamante ne moom mooy Badou Thioune defe naa ne ñëpp xam nañ ko moom tam mu nekk tailleur bu mag fii ci Wakaam yor association bu day macha allah mais balaa boobu damay bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Tata Mariam mu ñëw téléspectateur Diama TV lay seetaan nuyu naa la bu baax a baax. waaw aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul waxudatam min lisaani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad assalaamu aleyka ya rasulullah assalaamu aleykum waa Diama TV assalaamu aleykum àdduna wërngal képp di asalaamaaleykum may sama doom dëgg la maa ngi lay nuyu di la ziar maa ngi lay fay bu baax di nuyu Badou Thioune ma bokkal plateau bi di nuyu àdduna yëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñaanal suñu kilifa diine yi suñu kilifa aada yi yal na yàlla def jàmm si réew mi yàlla defal ñu sutura si barke alayhi salaatu wasalaam amiin yaa rabbi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee damay bàyyi aussi ki nga xamante ne moom mooy Alioune Badara mu daal di nuyoog téléspectateur Diama TV ñu seetaan partout dans le monde ndax nee naa la télévision Diama TV yemul Wakaam kese macha allah yàlla dafa def ñu ngi seetaanee partout dañuy profité nuyu waale waa Tëngéej nuyu waa Mbour nuyu waa Gambie waa Mauritanie ñoom ñëpp ak waa Guinée Bissau Guinée Conakry ñu leen nuyu baax a baax Aïcha Badou ma baale yow tam nga nuyoog téléspectateur Diama TV. waaw salaamaaleykum auzu billaahi mina seytaani rajiim maa ngi lay nuyu. fay naa la bu baax di la ndokkale si invitation bi nga xam ne invité nga ma ko. yaakaar naa liñ fiy waxtaan. dina nekk njëriñ. dëgg la pour ñun ak ñi nga xam ne ñooy déglu di ñaan nag yàlla mu dëggal suñu làmmañ ba lu ñu rëcc làmmañ. yàlla mën na ko yàlla def. waaw soxna Mariam Yade maa ngi lay nuyu bu baax. di la wax ne depuis boobu dafa naan dégg sa tur rek. si cadre liggéey bi. mais tey la yàlla def ñu soog a daje si plateau. dëgg la maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu nag. bépp mbokk boo xam ne mi ngi déglu Diama TV. macha allah ñu ngi lay fay bu baax a baax tey nag suñu thème ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moom mooy li xew si tali bi defe naa ne dañ la ko bindal léegi si bas écran bi mi ngi noonu donc li xew si tali bi la ñuy waxtaanee ku ne gis na li nga xamante ne moo fi xew dimanche passé mu nekk lu doy waar nekk loo xamante ne vraiment kenn souhaité wu ko te suñu borom rek moom moo koy def ndax mooy xool li ko soob mu daal di koy def ba tax na dañ ko daal di indi daal di koy décortiquer waxtaan si tuuti ndax li xew si tali bi bëri na apprenti yi chauffeur yi bëri na amaana ñun ñi toog ñi fii yëpp am na loo xamante ne dund nañ ko si kaar yi muy ñu nekk xale muy ñu nekk mag kaar yi képp ku toog rek képp ku si duggee dina am loo xamante ne di nga si dund Tata Mariam wallaay comme may ni nga ko waxee rek ku nekk rek chaque jour yaa ngi siy dund loo xamante ne ni lu doy waar la dëgg la da ngay gis à chaque fois loo xam ne loxo day dar gémmañ te doo si mën a wax dëgg la soo waxee ñu xas la wala ñenn ñi dugg si dëgg la wala que ñu wax dëgg gi yow mii nga xam ne yaay taxaw di wax dëgg gi yow la ñuy xas dëgg la lu nekk daal loolu luñ si mën a wax rek bàyyi nañ la ca des dëgg la vraiment mu ngi noonu defe naa Badou yow tam am nga ci wàll am nañ sax benn chauffeur boo xamante ne invité woon nañ ko fi ñu ngi koy xaar ba fekk émission bi di jeex xam naa incha allah dina fi ñëw mais Badou tali bi li fi xew bëri na accident yi mën naa ne parce que des fois da ngay gis ñoo xamante ne dañuy nekk bees si oto yi da ngay gis ko jógee kalandoo dal si bus te defoo formation bi amoo sax permis boo xamante ne war na la permettre yow ngay dawal camion tey ji nga gis xale yu ndaw ay xale yu tuuti yoo xamante ne buñ duxul duñu dawal ñii bu ñu naanu duñu dawal bu pare nga jël ay nit yàpp leen di leen yóbbu si yooyu conséquence Badou waaw soxna May boo gisee li nga xam ne moo arrivé actuellement Sénégal
déjà fi muy commencé mooy indiscipline. Indiscipline dafay dem ba yow mi nga xam ne tey. yow yaa war a dem jàngi fi ñu war a jàngee doo fa jàngee. des fois da ngay am sa benn copain mu yor sa oto. mu yor oto ngeen taxaw. naka dem bëgg a jàng mu lay dugal si ay ruq di la wan. mais contexte bi nga xam ne mooy ne si tali bi après contexte boobu moom du la ko jàngalee. yow bu fekkente ne da ngay dawal man dama dégg benn mag mu ne ma booy dawal jàppal ne yow rek yaay nit. dëgg la ñeneen ñëpp kenn du nit. loolu boo koy dawalee rek yaakaar naa doo am benn rëcc si tali. mais tey tali bi actuellement li fi am dafa doy waar. torop sax li am ci kër yi. moom lañ transposé si tali yi. moom la ñuy doxalee. moom la ñuy waxee apprenti yi bon ak chauffeur yi xam naa loolu après dinañ ci dugg bu baax. mais bu dee dëggantaan rek. fi mu ne nii dëkk bi dafa laaj ñu tegaat lépp ci yoon. surtout si côté dawalin bi transport. ak yaakaar naa tey état bi tam actuellement am na xeex boo xam ne dina ko commencé xeex. mais xeex boobu population bi tant que jàppale ko su di dem. parce que am nay sanctions yu mu commencé jël. leer na la syndicat yi dëj bi da ciy bees moo tax ñu xaw a bàyyi. dëgg la moo tax mais del xool ci fan yi ñoom dinañ commencé yëngal dëgg la dinañ commencé yëngal te pourtant état bi pour man dafa war a fermeté si côté boobu. surtout ut ay mesures nag yu ko accompagner. yaakaar naa bi si biir émission bi dinañ ko gën a développé. dëgg la mais am nay idées yu bari yoo xam ne. tey état bi bu ko naree teg tam il faut population bi ànd ceeg moom. dëgg la pour ñu avancer quoi. man loolu laa gisee ne mais li ne si tali bi moom. chauffeur yi la. ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy yàpp ñun tam nangu nañ loo xam ne tey. peut-être buñ ci jogoon mais itam da nga ciy bañee boo ko bañee. comme li tànn Marème wax léegi. sa morom da koy nangu. dëgg la donc loolu yëpp responsabilité bi daal ñun am nañ ci wàll. dëgg la am nañ ci pas responsabilité bi c'est partagé. parce que tey jii ñun ñoo mën a dimbali sax chauffeur yi booy seet. dëgg la surtout. ñun clientèle bi. ñoo mën a dimbali chauffeur yi. parce que tey yow da ngay ñëw gis auto fees del. xam nga ne place yëpp ay occupé. nga yéeg naa mais nga ñëw taxaw. parce que nga ne dama yàkkat. wala sama heure sa liggéey beneen morom ñëwaat def même chose. dëgg la xam nga. ñun tam population bi am nañ si part de responsabilité bu rëy. dëgg la barki dee moo Njaay laa dugg oto li nga wax nii moo si ñëw parce que dama dugg oto car rapide bi dafa fees. bi ñuy dem dafa fees del mais teewul ñu ngi solu si taxawaay bi si kanam ni ñu ngi si fees del. ñi nekk si marchepied bi ñu taxaw si ba fees. en retournant bi may ñëw ñu jël oto boo xamante ne chauffeur bi si boppam da doon door la laal volant. imaginez jàng dawal oto risque jël ay nit yàpp leen ni da ngay jàng dawal. moo fi am. comme ni ko kii waxee rek. Badou waxee. mais da ngay gis koo xam ne tey. yaa ngi ko gisoon mu yor puus-puus. dëgg la. nga xëy suba gis ko mu yor charrette. dëgg la. nga xëy suba gis ko mu yor kalando. wala taxi. day na daal xam nga ku nekk bëgg nga avancement. dëgg la mais avancement dafa am yoon boo koy jaaree. dëgg la liñ naan tepp moo gën. yuréet soo gisee chauffeur yu bëri fii nga gis leen. jànguñu ñu si bëri jànguñu français. te ñàkk jàng français terewul nga xam. dëgg la. parce que boo jàngul français tam boo demee code de la route. dinañ la expliquer. wax la fii sens interdit la fii nga war a jaar fii waroo fi aw. am nga droit fii amoo droit fii. léegi loolu yow boo ko jàngulee. nga yor puus-puus xëy suba yor sa charrette. yor ëllëg ñu ne yaa ngi yor clando wala auto rapide di dawal. dëgg la naka ngay xamee fii sens interdit la. wala naka ngay xamee ne fii waroo fi aw fii war nga fi aw. war nga def lii waroo def lii. c'est pas normal. vraiment te loolu moo fi am léegi. moo fi am. dëgg la te dañ naan lu am rek yàlla la. xam nga des fois tamit yàlla bay sa tool. des fois da ngay gis loo xamante ne oto yi toujours dama ko doon kaas dama naan ci waawan bu jotee mbaa màggal jot nga gis oto yi nga xamante dañoo yàgg garage. imagine bëgg xaalis. tax nga jël oto yoo xam ne dafa yàgg garage amuñu ko xooluñu leen amuñu visite technique amuñu dara nga jël leen xëy ka génnee ko garage teg ko say da ngay dawal ngi pour yóbbu leen loolu est-ce que tamit war ñu xoolaat tamit ñun tam suñu nekkin. waaw xam nga boo gisee sànq ma ne la ñun population bi am nañ ci wàll. mais itam dafa dem ba benn instant ñàkk pexe la. dëgg la mais ñàkk pexe la. da ngay yóbbaale itam sa vie boo si duggee yow. lenn rek da ngay dénk lu bari yàlla. dëgg la yow. déjà yow da ngay dugg ci oto boo xam ne man dugg naa rapide boo xam ne dama doon tooñ benn gaayen kuy dawal quoi ku ne ci boor bi rapide bi benn turu la def maa ngi jël sama tànk dugal ka naan waa ji nii xool sama tànk waa ji xool sama tànk di ree mais pourtant man xam naa ne lii danger la mais pourtant dugg naa ci da ngay dugg ci rapide non seulement bunte bi boo laa dugg am nay woñ yoo xam ne dëgg la da ngay xottee na sama yére ñaar yow sama tubéy fii daggarama si loxo pourtant loolu def benn kii nii rek sama loxo glissé nekkate weñ bi foofu dafa jóg rek sama loxo bi dagg te pourtant loolu noonu ñun ñu ngiy dugg ñun xam nañ danger la mais terewul ñu ngi koy def lan moo tax ñu koy def ñàkk pexe la parce que tam da ngay wàcca wala nga war a dem fenn yàkkamti
mais boo da nga naan heure bi ma war a dem nii. bu ma amul oto bi du ma dem. moo lay waral tata bi yow da nga ciy forcer dugg si. rapide bi fees nga langaamu ci. donc chauffeur itam yow chauffeur yi sax déjà yow. boo leen gisee di nga xam ne ñii tey. li si duñu ñoom gisuñu leneen lu dul. naa yab oto bu fees naa gaaw àgg naa yab oto bu fees naa gaaw àgg. te nu leen neex la ñuy traité client yi. nu leen neex mais loolu pour man état bi actuellement ak bis yu muy defar. bu ñëwee. dina mën a kase lu bari ndax nañuy leer ne population bi actuellement nii. si peu. apprenti yi. dinañ commencé yokk paas yi. dëgg la. te bu ñu yokkee paas yi lu leen neex la ñuy def dinañ commencé bras de fer ak gouvernement bi. commencé nañ Dakar laa jóge léegi. commencé nañ. dañuy commencé. léegi nag mais bu fekkente ne dañuy commencé. day fekk ñoom tam ñu respecté normes yi nga xam ne moom lañ leen état bi. dëgg la état bi teg. te bu leen ko état bi tegee. ñoom dañ koy tegu. fekk ñun buñ ñu xoolee ne ñun. yokk nañ paas yi ñun tam ñu ngi kaas naan paas yi seer na rek ñoom da leen di may bunta. dëgg la même buy paas yi yokkoo. ne état moo def lii ñun nañ profito. même fekk si leen si yokk poobu di leen fay loolu ñuy laaj. parce que dañuy bëgg a ut bunta boo xam ne dañuy xeexa état mais si ñun lañ koy jaare. dëgg la dañ naan comme état def na ni. bàyyi ñu fay si population bi dëgg la. te loolu moo dul dem population bi actuellement. il faut mu taxawaay boo xam ne tey. da koy ñàkkanteeg ñoom. dañuy yokk 200. Dakar amul problème. fayal 200 dina metti trop si am na ñoo xam ne tam da nga leen di comprendre. yoruñu des fois lu suukar màdd. dëgg la. du bëgg nañ mais amuñu. am na ñoo xam dañuy dugg oto sax des fois fay lu loo xam matul. dëgg la mais amuñu. dëgg la mais loolu tam warul man nekk excuse boo xam ne tey dinañ pousser apprenti yi wala chauffeur yi ñu ñuy teg loo xam ne du yoon état bi comme mesure mu jël nii. na si dem ba jeex. dëgg la man loolu laa gëm na si dem ba jeex. surtout population bi tam accompagner ka. loolu du joteeg dara ak leneen mais population bi na xam ne intérêt ma ngi ci. le temps bu ay BRT yooyu yëpp bu paree. ñoom bu ñu yokkee déjà Dakar dem dikk ñaata ngay fay. waaw ay 200 150 ngay fay. 150 waaw pour boo jógee fii dem bill 150 ngay fay. te duñ mas a yokk. dëgg la duñ mas a yokk parce que état la. xoolal seen chauffeur yi ni ñuy dawalee. waaw moo tax dañuy dawal. normal dañ koo jàng. état la weeru dee day dem ñu laaj seen salaire. dëgg la ñu fay mais tandis que fële des fois ay quota day am. yow bu dee sa oto tey sa versement tey. ci la ñuy jugé yow sa salaire. loolu tam baaxul. loolu mooy pousser nag. chauffeur yi di yàpp kaar yi. di yàpp ay bagages. pour mën a am benn revenu boo xam ne dina mën a fatt tur yi nga xam ne mooy seen manquant. est-ce que loolu tamit am ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo yor moom seen i oto. est-ce que amuñu si pas de responsabilité. parce que comme ni ma ko waxee woon am na nit ki même boo ko jëlee mu lay dawalal nga koy fay. war ngeen mën a waxtaan boo xamante ne da nga koy mën a di fay chaque mois mu bañ a di basé wu si li nga xamante ne moom mooy versement bi ak leneen li nga xamante ne moom lay am te ñeneen dañuy wàcc dem versé dañ leen laaj versement 30 000 yow 30 000 yooyu du la doy parce que da nga naan 30 000 moom laay versé 30 000 kese la ma laaj moom laay versé man lu ma si teg sama bénéfice la moo tax bu ñu yab du ñu ànd ak seen sago ndax dafa metti daal parce que loo gis rek may waxtaan la comme ni nga ko kii waxee ba du waxee nit ñi dañ war a jël léegi ñu yeewu ñu xam ne dépassé nañ jamono yi nga yu jëkk yi te booy seet jamono yi jëkk yi moo ëppoon sécurité ëppoon ab yar ëppoon ak dal parce que loo gis rek waxtaan la nañu toog gouvernement bi ak transporteurs yi ñu toog ñu waxtaan comme kii ni mu ko waxee rek gis nga dëj bii moo tax syndicat yi na teg dëgg la mais buy jàlla ñuy yëngatu dëgg la te ñoom tamit ñoo war a dimbali ñoom tamit chauffeur si am na yenn xeex yoo xam ne boo koy xeex ak gouvernement am na da ngay suuraale askan wi si ginnaaw mais bool ne man transporteur bi moom rek laay défendre nga bàyyi askan wi ndax bu dul askan wi transporteur bi du dem kon la ñoom il faut ñuy sóor tamit askan wi lii may wax mooy indiscipline totale moo am Sénégal apprenti yi sañam ak a war a wax des fois yenn apprenti yi dañuy tàngal sa xol xam nga lu tax man des fois damay mer parce que damay dugg oto ma gis tey ba du dugg si oto bi joxe war a dem Dakar yor 125 jox la 125 mu jox la ko da nga koy xool de nekk lii nga ma jox matul mu ne la manqué na juróom Dakar la mu ne la wàccil te yow buñ la waree wekki noonu la ñuy jële wecce bi li ko kolan ñoom ba nga wàcc ba wecce ba ki dee moom ñaa la yóbbu sama 400 francs bàyyi fa sa wecce mu ngi noonu te boo leen desee dërëm noonu la indiscipline bi daal vraiment man li may wax chaque jour rek indiscipline bi moo indi problème yi am Sénégal yëpp ndax bu jëkkoon ku nekk amoon nga droit si sa moroomu doomu aadama mais droit yooyu moo amatul jeex na sañatoo laal kenn sañatuloo tudd kenn mais yow man daal li may gën a wax mooy te di ko gën a ñaax nit ñi mooy ñun population bi bu rapide nangul defaru chauffeur si ñun nañ defaru dëgg la surtout boo gisee bis wala rapide fees na
yow bu taxawal loo yàkkamti taxawal. ndax nga yàkkamti. taxaw am sa jàmm yaram. moo gën par loo xam ne nag xam loolu la siy fekk. dëgg la mais ñun ñooy langa si marchepied yi. dëgg la ñun ñooy bloqué. oto yi. dëgg la xoolal tàngaay. da ngay dem ba da ngay gis ku étouffé. dëgg la ku xam si biir bis yi. ndax lan nii ñuy tàncaloo mel ni ay xar. attends ay nit lañu quand même. mu ngi noonu. nañ comporté woo comme ay nit tamit. mi ngi noonu mais est-ce que tam Badou gis nga boo xoolee nee nañ bus yi ak tata yi dama koy wax toujours dama koy sama émission dama koy wax. dama naan tey da ngay dugg si bus mbaa nga dugg si tata fay sa xaalis ñu lay wan li ngay taxawee pour que ñeneen bu ñëwee mën a dugg mën a taxaw seen place ndax lan bëgg a jël plus versement. waaw xam nga tey boo seetee bus yi am na benn règlement bu ñu tëraloon. ñu ne 15 personnes moo war a taxaw. 15 personnes moo war a taxaw loolu mooy norme oto yi. bi ñuy wàcc waale 15 personnes mais léegi ñoom. pour comme li ma la wax manque à gagner bi pour ñu compenser que del xool benn tataay benn rangée bi yëpp dañuy dindi siège yi léegi nag bu ko defee siège bii nii day am ñoo xam dañuy toog léegi nag seetlu li ma la wax ñii taxaw ne la ñii toog nii am na ñoo xam buñ duggee si bunte bi gis nga poids boobu muy def c'est vrai di nga gis sax benn tata buy daw man nii day weng mais xam nga lu koy waral ñii place assis lañ am na ñu la nga si bunte bi poids bi diis na foofu ñii dara amu fa am na ñu taxaw rek bu ko defee poids bi tout le temps day def noonu muy danger boo xam ne ba si rapide yi ngay gis nii ak bis yi nga xam ne tey gis nga bis yi di yóbbu nit ñi ay gàmmu ay yooyu mais bis yi comme bis bi def accident mais déjà man damay imaginer bis bu def accident yow déjà man bu ma duggee si bis damay am énorme problème samay lem samay tànk des fois suuf wala ma ci kaw yow xajoo si bis yi waaw macha allah parce que maa ngi def 2 mètres mais macha allah léegi beneen bi mooy bis bi des fois bu ñëwee norme bi ko tubaab bi liggéeyee tubaab bi daf koy peser xam lii lan lay yëpp mais xool bàyyi leen xel li ma la nga bis bi bu ñëwee dañuy dindi siège yëpp comme siège bu amoon espace nit comme avion siège yi dañ koy bàyyi comme avion non siège yi ñuy toog ñun dañ koy bàyyi espace avion boo nee si avion da nga war a nekk à l'aise mais siège ñoom dañuy dindi lépp ranglewaat siège yi nag ba siège yi gën a ndaw comprendre nga pour gën a maanaam espace boo waroon yëpp 40 léegi dina yëpp boor bi 43 wala 45 noonu la ñuy def bis yi moo waral léegi même bo accident boo ci defee balaa ñu lay génnee day metti yow boo amee accident balaa ngay tëb génn day metti bis bi yàlla tere bu doon lakk balaa ngay génne day metti ndax lépp dafa xat doolu si ginnaaw ñu dolliwaat si ay Versailles te gars yi ne leen accident yi ñi si dee yëpp mooy ñi toog si Versailles man dèjà xam naa ko man bu ma duggatee bis moom du ma laal Versailles moom ba Tivaouane moom na sama paa yi préparé waa buy soot préparé leen du ma mas a laal Versailles bu dee damay teel a paas dinaa teel a paas facteur yooyu nag tey mooy état bi dafa seetaan tey buñ fekkee dañu war a dem service des mines du muté ñoom dañuy ñëw ne la bis laa yor ñaara place nga ne 100 place te ñoom xam nañ ne bis bi buy ñëw bis bi du mat 100 place nan lañ ko ba mat 100 place ñoom comme état bi am na si complice mooy li ma la wax gis nga loolu noonu tey liñ naan wañ ngaa nga dammee bañee sa mànjaxañ nga état bi si boppam da si am wàlla chauffeur yi am si wàlla transporteur bi nga xam moom bisam jënd ko xam na ne lii li mu mën a yàpp wala déet lii li mu mënul yàpp dëgg fa yàlla mais bu ñu respecté woon norme yi tey nii oto bi ñëwee du lii yëpp du am mais ñàkk ko respecté mooy indi lool te beneen bi tam mooy gis nga bis yi buñ defee loolu ba pare dañuy defaat ay bagage si kaw waaw bagage yooyu ci kaw tubaab biy defar bis bi dana par exemple benn tonne lay jël mais imagine nga bu ñëwee Sénégal ñu yokkaat si ñaata tonne bagage yi rek mën na jël déjà ay kilos yu bari nit ñi saak yi ñuy jël si suuf tam am na benn fu pneu bi di nekk mais dafa safari dañ la koy foofu pneu bi nekk boo fa dugalee ay bagage ba mu diis pneu bi nii lay def wañ bi boo tegee bagage si kaw wañ bi day ñëw kolewu di xoos pneu bi mën na jékki-jékki jeex mën na jékki-jékki am wañ xoos ko mu ngi noonu te dégg naa bii passé accident bi pneu bi moo toj pneu kanam bi moo toj oto bi demee côté bu bagage yi bëri wóor amaa dina mën a stable mais li si def moo sol ko moo bëri moo tax mu demee côté ba li am déggoo chauffeur yi nee nañ la oto pneu bu toj rek mënu ko dëpp noonu bagage yi diis na pneu bi toj na te encore xaw na guddi bett na ko donc yàlla tam ñëw na mais yàlla ñëw na mais si ay loxoy nit tam am nañ ci wàll muy comme li ma wax rek état bi fi mu ne nii la population bi war ko jàppale si mesure yi mu jël nu mu koy jàppale mooy dala leen ne syndicalistes yi nii fait 2 semaines 3 semaines ñoom ni leen teg nii ñu ko tegoo nii de dafa mel ni deru gaynde bu ñu leen teg bu dëj bi dépassé ñuy simmi der bi jàkkaarloog état bi te buñ koy jàkkaarloo nag dinañ ne ko waa léegi comme yoo nga yokk baax na léegi ñun Dakar ñaata la woon 150 léegi Dakar 300 te ñoom
am benn affaire indiscipline boo xam ne apprenti ak chauffeur yi ñu ngi koy def. tey par exemple da ngay jël oto ne Dakar nga jëm. ñu yóbbu la ba. Petersen non xam nga fan la ñuy yóbbu. du ñu yóbbu Petersen de. dañ lay yóbbu ba nu mu tudd. Abass Ndao Saam la ñuy yem waaw. gis nga nag boo laa yéeg. waxal apprenti man bu may yéeg. damay am fulla apprenti bi fan nga jëm mu ne ma Saam. ma ne ko Saam lii laay fay. 100 francs wala mu ne ma yéegal. mais bu ne ma Dakar laa jëm ma jox ko samay 150. par force day dugg oto. du ma wax dara na client yëpp wàcc mais sama passe danga ma koy jox du ma ci bañ dara. te déjà apprenti am nañ caay goo xam nga ñuy def. oto bi balaa jël Saam wàcc nañ cëppeelu bàyyi client chauffeur bu wëri bu ko defee yow doo laaj non loolu yëpp ay dil la yoo xam boo waagee dem Dakar di nga xam man boo tëbee dinaa ne la carrément sa chauffeur moom dina ma jox sama passe sinon oto bi du yàq bu ñëwee Dakar oto bi du yàq du ma ci bañ dara parce que mooy comme li ma la nga population bi lu mu nangu ñu tekk dagaan na même Wakaam dañuy jóge ne dañuy dem Wakaam mais dañuy ñëw ba couragement kaw wàccee fa client yi mais client yi war a dugg cité avion am problème ñun ñoo leen si bàyyi loolu bu ñu wàcc woon na oto bi du fi bougé. buñ ko defee ñaari yoon day jéem. maa ko dund man weeru koor. ñu ñëw ba kii nu mu tudd pharmacie bi boo paasee pharmacie cité avion. waaw cité avion ñu daal di duggee mbedd mi jëm Tubaabu. waaw ñu arrêté pour wëndeelu fëlliwaat beneen mbeddu terrain. bii ko nekk ko te terrain naari pour fëlli foofu. ma ne kenn du wàcc. ñii si oto bi ne déedéet ñun dañu oor jigéen ñi naan damay toog di ndogu. ma ne leen wallaahi kenn du wàcc. apprenti bi ne ma kon chauffeur bi ne kon dinaa leen yóbbu fa ma leen jëlewoon ma ne ko toog leen ba am beneen xale bu jigéen bu pànk tam bu si ne kenn du wàcc ñu ne toog leen ñu toog mu wëndeelu de dem ak ñun ba foofu si pharmacie bi taxaw ne day yeb ma taxaw si porte bi ne kenn du yéeg très bien client yi ku wax ma ne la kii du fi yeb dinañu yóbbu fa ñu jële woon si ful la xoolal mu dem ak ñun teeree naare wëndeel ñu ba xolam sedda soor ñoo yóbbu fi ñu jëm naka bu yàggoo na nga egg rek. mais clients yi ñoo la si dul bàyyi. nit ñi ñoo jëlu seen responsabilité. danga naan lii dama koy bañ. kenn ne déedéet garaawul dañuy yàkkam ci dañuy def xam nga. loolu lañuy am solution. dëgg la duñu am solution. duñ ko mës a am. xeex dafa nekk xeex boo xam ne ñëpp si war a jàpp. respect nit ñi apprenti yi. ñi leen clients yi joxee respect noonu la ñu war a joxe clients yi respect. mais joxuñu kenn respect. ñi si am respect da nga leen di compter. billaay balaa nga koy xam nga dugg mooy car rapide jaune bleu yi gis nga man car rapide jaune bleu dañ ma baal da ngeen ma jéggal mais il faut que ñoom tam seeni chauffeur xoolaat seeni apprenti parce que nit ki doo ne da ngay dawal jël sa apprenti teg ko sa oto te xamoo nu mu mel mënul ne. parfois chauffeur yi ñooy raw apprenti. kay mën nga xam ne dafa réew nga wàccee ko mais nga jël keneen mais itam nga imaginer ba ki dem benn pas xam nga mu waroon wàcce yaasoo xam nga ba fan lañ ko indi croisement côté balaa ngay jàll réga bi noonu fa lañ ko wàccee pas bi di xam nga lu mu doon def nekk bu dee yow de xaw ma kan de waaye yow sa àdduna doo dem. ñaan yooyu da lay téye ñoom xamuñu ban yenn genre la ñuy yab parce que des fois di nga yab nit ba di nga yab ay nit mais doo xam au fait kii ku mu doon may gis nga détail yooyu bu amee man boobu man damay jël sama matuwaay man dugg naa si oto jëm Wakaam oto bi Wakaam na départ jëm Dakar mais ma seetlu ne oto bi si boppam bi ma yab mook beneen rapide bi kii de non mook benn borom tata kii daf ko romba laal ka laal rétroviseur bi mais rapide bi daw na fekkaat rétroviseur tata bi mbëkk ka ñoom ñaar ñuy defante nii si tali bi dañ ñëw ba université taxaw bi dañ ñëwee par circulation taxaw ma wàcc gis policier bi ma oo ko mu ñëw ma ne ko pardon gis nañ kii ak kii mais dawal bi ñu doon dawal si tali bi kii mbëkk na kii mbëkk na kii dañ doon vent affaire ak nit ñi ñu apprenti bi ne maan yaa seetaan ma ne ko xoolal du ma sa morom maa tey te dinaa ko def wax policier bi nekk lii ak lii policier bi jàll laaj leen ñoom ñaar ñëpp seen permis ma ne ko yu mel noonu de bu amee ñu population buñ toog seetaan vraiment buñ toog seetaan mënuñu téye frein waa ji man démb dama jël taxi di dem waa ji maa ko def exprès mu jël cigarette am taal ma ne ko du ma tux mënoon naa ko accepté ma ne ko du ma tux sax man naturellement du ma tux mais mënoon naa ko may mais dama ne ko du ma tux dëgg la fekk daf ma jël ne ma lii ngay fay ma yéeg man maa moom taxi bi dëgg la man moom loo may exiger man dama lay exiger waaw yaay roi bi de mais boo ma wanee njekk ma wala njekk li nga jamono ji Sénégal boo fi bëggee dund il faut nga yor jikko kàkkatar boo xam ne da ngay adapté wu si soos yëpp waaw kii day ñëw tàngal nga tàngal kii bu ñëwee seddal nga seddal man noonu laa gisee il faut nga yor benn jikko boo xam ne da ngay adapté wu température kii bu ñëwee indi kanam gu vert foncé yow indil vert plus foncé bu indee marron clair indil marron foncé
noonu ngay def pour génn si ok pour nga génn si mais mi ngi noonu macha allah defe naa ne waxtaan bi am na solo mais itam am ngeen ci wàll ndaxte ubbi nañ ligne bi boo leen bëggee participer ma ngeen duggee si 206 ak 209 ngeen daal di bës 54 accéder li nga xamante ne moom mooy si émission bi ñu daal di koy waxtaane Facebook bi aussi ak YouTube bi yéen itam am ngeen ci wàll boo leen bëggee loolu wax rek dinañ ko lire incha allah comme ça yéen itam ñu daal di bokkandoo li nga xamante ne moom mooy émission bi dafa am lu doy waar xam nga mooy lan tey liñ doon jooy toujours da ngay gis koo xamante ne paas day doon dem Dakar dem war a dem ville yor paas 150 boobu kese mooy paasam mu jël oto même Ndiaga Ndiaye blanc yi yu ñuul yu weex yi léegi saam la ñuy yem lu leen ko may da ngay jël oto ñu ne la foo jëm nga ne Dakar nga dem ba saam wàccee ñu fa ñi nekk fa di wax dañuy wax di saaga te li ko safu leen sax li leen intéressé mooy jël nañ xaalis ba pare nañ te bu ñu tourné waatee fi ñuy démarre mooy dañuy tourné waat taxawaat côté saam jëlaat Dakar 150 gis nga may mooy comme li ma wax rek gis nga apprenti yi des fois il faut nga adapté wu seen situation il faut man léegi noonu laay def sax léegi xam naa rayante wala léegi nekk foo jëm bu ne la saam laay yem boo amee 150 fay ka boo mënul fay nekk 100 francs la bu ne la yéegal nga jëlaat fukki dërëm bi fay noonu ngay def ak ñoom mais sinon non da ngay xuloo ba sonna man moom dama lay wax lu leer boo ne ma lii ma yéeg su ma yéegee gis defoo leneen ëppoo ma doole ak noo manti toll faalewu ma la di nga ma delloo sama xaalis wala nga delloo ma sama pièce par la force man bay boo sax nit ñi naan 25 francs jaru ko waaw seen des fois dañ problème koy wax la dañ naan fukki dërëm wala juróomi dërëm jaru ko jaru xuloo jaru ko loolu la man loolu laa gëm quoi fekk ñun population bi tant que ñun amuñu benn taxawaay boo xam dañ koy taxaw vis-à-vis ak suñu morom dinañ leen bàyyi ñuy def lu leen neex mais nag buñ ci abusé wu mais buñ gisee lu dul yoon nañ ne du yoon ñun il faut ñu injustice moom baaxul ci ñaari boor yëpp mais ñun apprenti yi injustice bi ñuy teg ak chauffeur yi jaaduwul moo tax des fois policiers yi teg leen même injustice bi même chose boo ñëwee rek il faut nga am noo kiyee rek sinon du loolu même tataay yi ngay gis nii tey tataay dañuy jël benn philosophie boo xamante tey da ngeen jóge peut-être seen yéen ñaar ngeen jógee ndoo foofu war a wàkkise boo leen ñëwee boo leen tegee si yoon bi dañuy njëkkante ñoom tam njëkkante bi si lañ bokk de bu leen wax car rapide yi kese wala bis yi kese de ñoom ñëpp a rawante si tali bi da ngay degee tata tey jii mu jógee fële ñoom ñaari tataay jiitle 3 jiitle nga gis client war a wàcke bi leen wàkkee fi ñu leen war a wàkkee ndax njëkkante bu metti te yëpp ay nit mooy li ñuy wax indiscipline bi ñuy wax la parce que yow boo jëlee leen nga xam ne lii sa liggéey la normalement yow comme li ñu naan boo nekkee si tribunal da ngay waat ne man dëgg rek laay wax si dëgg rek laay dox képp ku yor métier noonu nga war a liggéeyee sa liggéey boo ko yoree da nga ko war a teg si dëgg surtout yow mi yor ay bakkenu doomu aadama yoo xamante ne ku nekk xamuloo fu mu jóge man nga yëpp jinne man nga yëpp rab man nga yëpp wàlliyu man nga yëpp ku ne moo tax da nga war a ànd ak discipline ànd ak dal ndax oto ku koy dawal da nga war a ànd ak un esprit sain daal di am ak dal goo xamante ne bàyyi jëkkante bi comme kii li mu doon wax loolu dafa bëri si tata yi de mooy yëpp oto yëpp koy def tata yi seen bopp ñoom entre oto yëpp koy def da ngay gis ñuy jëkkante di rawante fàtte nañ ne ay nit la ñu yàpp kon kii li ko paa bi wax ne que chauffeur boo nee chauffeur di dawal nga yor ay doomu aadama melal ni yow kase yaay dëgg la parce que loolu boo ko defee rek xam nga di nga fexe noo sàmmee sa bakkan kon di nga góorgóorlu ba sàmmee bakkan doomu aadama yi nga yor mais indiscipline bi daal man toujours si laay ñëw indiscipline moo tax lii fi am yëpp am fi te les responsabilités sont partagées muy entre ñun population chauffeur ak gouvernement dëgg la parce que parfois da ngay gis oto boo xam ne comme ni ñu koy waxee oto boo xam ne fourrière rek mooy place am billaay dëgg la mu génn ab génn garage bi génn garage rombala nii ñëw di daw di yab di romb policiers yi nii ñii di langa si bunte yi mu fees del ñenn ñi duñ si wax dara dëgg la xam nga ku nekk boo bayee sa waar si li nga xam ne mooy Sénégal rek wallaahi dañuy dem si dëgg la indiscipline bi daal buñ ko dindee chauffeur yi sa ñama ko war a wax am na chauffeur nag yu yaru mais da nga leen di compter benn par benn apprenti am na ñu yaru mais da nga leen di compter benn mais ñii lay jaay réewande di la wax wax ju naqari da ngay wax sa ñu saaga la dañ lay saaga dara du leen si fekk dañ lay saaga te doo si man dara dëgg la loolu dafi war a jóg te loolu ñun ñëpp ñoo si war a jàpp ñu jóge fi ndax Sénégal fii loo fi wax di ko jéem a dindi pour def lu baax ñu xas la saaga la syndicat yi jóg fii ratatatatata ay wax moo ñu solal moo tax mënuñu def dëgg la te am na loo xamante ne ñun sénégalais waruñu ko xeex xam nga lu tax parce que dañu gis tey ne lii du yoon état wala nguur wala keneen ak keneen teg si loxo mbaa ngi dul si baaraam ñoom ñu génn
ne dañuy wane seen naxar si li nga xamante ne moom la ñu def alors que xam nañ ne wóor na leen ne chauffeur yëpp nekkul ñoom ñoo yor seen permis chauffeur yëpp nekk ñu lucide ñenn nañu dañuy def long voyage laa comme keroog li amoon jóge Dakar war a dem Louga mbaa nga jóge Dakar war a dem Ziguinchor mbaa nga jóge Dakar war a dem ay côté Tamba yooyu noonu parce que ñoom dañ naan booy dawal il faut nga nekk yeneen level pour nga mën a egg fi nga jëm lu mu gën a gaawee loolu tam mës ngeen ko gis. waaw mooy gis nga loolu ngay wax noonu. loolu man dama koy seetlu si man. man des fois événement bu jotee damay comp. fanaanee ñëw. mais dina am benn période boo xam man damay toog si machine sax jékki-jékki xam naa ne. maa ngi nelaw. dëgg la mais damay jékki-jékki rek ma ni ko tiit. mais man may imaginer chauffeur bi nga xam dafa sonn. yow brusque nelaw boobu may nelaw xam nga man dew ma maa ngi sama atelier. machine bi dawul. wala mu ngi riir. garaawul. mais imagine nga chauffeur bi nga xam ne dafa yor volant am jékki-jékki am benn somnolence bu ndaw benn nelaw. le temps muy xippeeku. lan moo war a am. mais loolu ngay xalaat. il faut ñu koy sóor moo tax chauffeur yi. chauffeur dafa war a noppaloo. te puis état bi pour man léegi. adduna bi technologie àgg na foo xam ne tey. rapide yi ngay wax nii man dama si am benn anecdote boo xam man dama si dugg ba pare di ree am bopp. vraiment yéen a ngi fàttaliku Sénégal 92. am na benn car rapide bu jege woon Stade Amitié. jege booru Califoye di wàcc. waaw yéen woon fa la ma fekk. bi muy wàcc frein yi dafa dagg. yemoon nag am na ngénte lu amoon foofu Sénégal. kii la sama mujj pejor go moo doon ngénte. léegi nag en face hôpital bi xam nga foofu am ay garab la woon. gars yi génn foofu di manifester wu rapide bi jógee fële di ñëw. mais amul frein. jaar si kaw nit ñi. wallaay. rey nañu bari man am na suñu benn dëkkandoo boo xam ne. si la waa ji njàpp la tuddoon sax. moo ko fàtte. waaye tëjoon nañ ko ba génnee ko. waaye bi nga tëjee génnee ko après mi ngi doon dawalaat. man loolu moo ma jaaxal. beneen bi rapide bi jour boobu population bi mer. man gën naa nekk xale ñu jël rapide bi yóbbu ko ba géeju Wakaam temps yi montagne la. montagne ba. bàyyi ko mu ba bërëngu dem ba géeju Wakaam. fii Nabilaay def seen pawage yi. fa la rapide bi nekk. bi muy wadda. am na garab gu ko téye. mais ñu toogaat quelque temps ñun ñuy yéeg benn camion bu mag ñëw lenge rapide bi taaloon nañ ko lenge ko yóbbu ko. mais rapide bi defaraat nañ ko mu doon daw. wallaahi rapide bi benn jour ma dugg si rapide bi. am benn copain bu ne ma rapide bi rapide diw la te mi ngi dawaat bii mooy rapide njàpp. man après man ça m'a écœuré. billaay dëgg la da lay rapide bi def na accident. waaw ka am na si gars yi xam ne mer nañ dans le show. dem yóbbu ko sànni ko géej. sànni ko ba mu taal ko sànni ko. ñu jël ko defaraat oto bi kay lenge. du ma ko laax wallaahi laa leen di waat. oto bi kay lenge camion loon du ma ko fàtte. camion bi mi ngi yaboon ay toolu zinc ay plaquettes zinc. yoo xam ne war na mën ay 30 sur 40. ñun daal dañ jékki-jékki toog rek gis camion buy bërëngu. di ñëw camion bi mu koy lenge wallaahi dafa bërëngu. chauffeur bi camion bi dafa bërëngu ba wàcc montagne bi chauffeur bi yàlla def deewul. muy imaginer nga oto boobu def jéyee bi moom lañ doon dindiwaat mu naroon defaat beneen jéyee mooy li ma la wax oto boobu après bi am na beneen lenge bu ñëw lenge ka yéegal ka oto boobu mi ngi doon dawaat ba léegi. gis nga même ferraille yi da ngay gis ñoo xamante ne nii ferraille dañuy jël defar ko ba mu nekk oto yow imaginer jaune bleu boo si duggee boo toogee si kanam da ngay seen frein wala yow benn kii rek benn affaire da ngay seen ni mu taxaw ak volant nga jir moteur bi dina lakk. man loolu li nga ñu mën a dawalee man moo jaaxal ak ñun ni si mën a duggee day na waar man moom am naa si tout le temps malchance boobu laay tombé damay ñëw fi may toog fa la yëfi tàngaay di nekk damay mujjee jël sama tàngaay mooy si ginnaaw chauffeur bi damay jéem a jël sama tàngaay di ko aj ba kenn wàcc ma déplacé wu dem fële. buy dawaat daal xoolal loolu dañu war a jël oto yi nga xamante ne dëgg fourrière mooy seen place. man de wax dëgg yàlla sama baar si kaw circulation bi. sama baar si kaw zone bu lay moom. dëgg la dañuy liggéey mais defaraat ko indiwaat. zone bu lay lépp lañ war a yóbbu lépp lañ war a jëlee Dakar yóbbu ko defaraat ko indiwaat. sax mais nag balaa nga naan naam. ne fay ne. boo leen fa yóbboo lan moo fay remplacer. amul. mais ba du tamit moo gën sécurité moo gën loo gis. waaw. moo tax comme bis bi ñuy defar bis BRT yi mais dafa waroon ñëw ba sax au niveau de Wakaam mais mënul ñëw Wakaam ndax loolu tam dafay ñëw si ñun ñi nga xam ne tey nit ñi dëkkuwaay niñ ko dëkkee tabax nañ adduna bi mi ngi dox mais fi mu ne nii tey ban kër ngay toj yan yoon ngay koj pour def ay tali doy na waar ñun yii lañ am rapide yi la ñuy am nañ xool nan lañ koy defaraatee utaat yeneen man li may gis nii sécurité du ma
gi nga cag-cag bi may ñëw léegi ya estat maa ngi boon booru estat Maris Ndiaye mais xam naa ne heure mi ngi jot ma ñëw laal cag-cag mais moom cag-cag bi ma jëkk a jël dama naka damay sol casque mu ne ma awma casque benn casque fi am moom laay sol ma naka léegi yow yow bi ka war a fay waxaale nañ de wax teguma sax dana ma temps ma naka amul problème mais damay sol casque mu ne ma moom laay sol ma ne ko baax na toog taxaw foofu 5 minutes gisaat benn waaye ñëw benn casque la yor ma ne ko damay sol mu ne ma waax man lijjantiwuma moom comme moom nangu na lool man nanguwuma lool man damay sol parce que dama am benn femme médecin ba ma mës a dégg mu ne accident yi am yëpp traumatisme crânien yi am hôpital CTO yëpp yi ñuy ñaw yëpp buñ ku ko xamoon di nga wax xale yi ñuy sol casque da nga war a sol casque sax war a sol ay chaussures yoo xam ne moom leen day mais loolu état bi da si war a daf si war a ba da si waru si badi ne te nii lañ ko jël nii parce que maa ngi dégg barki dee ma ne léegi moto yi di daw yëpp ku ne boo solee casque supporté da ngay sol casque par la force mais may loolu waxoon nañ ko fi yàgg na commencé di arrêté moto yi xam nga problème mu Sénégal mooy suivi kay amul suivi amuñu suivi commencement lay am dañuy dara day am ñu riirandoo ko ñëpp wax ku nekk wax da ngay toog wax ba say yut di génn bu ñu paree 1 mois 2 ay cax les mauvaises manières commencé waat loolu mooy mais dafa war a am suivi loolu mooy réaction à chaud bi nga xam ne tey émotion bi nga xam ne moom la peuple sénégalais bi dunda si lépp nag émotion rek la ñuy dundee mais après dañuy mauvaise manière dañuy wax am na benn affaire boo xam maa ngi siy attiré autorités yi ñu bàyyi ci xel te di nga ci dégg ne dinañ ci rayante di nga cag-cag yi xew léegi ak chauffeur taximan yi ñi ngi def benn guerre boo xam ne dañuy rayante guerre froide boo xam ne commencé na bu yàgg da ngay gis rétroviseur cag-cag boo apprenti boo xam ne kii taximan boo xam ne cag-cag bi da koy mbëkk dëgg la parce que dafa am lenn lu am taximan yi peut-être jamono bi xaw na leen dépassé boo xam ne seeni clients yi moom la cag-cag yi di jël dëggantaan dëgg la mais itam ñoom amuñu xol boobu pour bàyyi ak ñoom am na ñu ci am mais tey tali bi nii la defee tali bi da ngay taf sa droite kii taf gauche am na benn ligne boo xam ne boo leen di dem nii bu dee 2 voies la am na espace boo xam ne pour 2 roues yi ñoo ko moom mais taximan yi dañ koy def exprès bàyyi xaw a ko fat parce que lan xam nañ ne ñoom ñi ngi circulation ñi ngi jaar di dem di ñëw dox moo tax des fois dañ leen di coince te des fois da nga gis taximan sax bu tey def ko exprès mbëkk benn wala mu xam sentir ngay ñëw mu seere loolu nag état bi bu si jëlul ay matuwaay leneen léegi wax ne carrément bande bii nii nañ ko bàyyi ak 2 roues yi taximan bu nekk nag ku nekk na nga jaar yoon may foofu léegi da nga ñëw taxi sax ñu ne la léegi chauffeur yi moo tax léegi suñu liggéey doxatul dañ leen war a jëlee si bi ñuy fay xawma lan ma foofu tam dama fay teg sama baaraam gis nga scooter yii tamit li ñuy def si tali bi du dëgg du yoon mooy comme li may wax rek si indiscipline bi da ngay gis stop ñoom stop bokkul si seen vocabulaire waaw dañ koy romb bokkul si seen vocabulaire oto day ñëw may la pour yow nga jàlla ñoom ñu débouché amuñu stop man dal na ma HLM damay taxi bi dafa taxaw may traversé rek yéema scooter bi di débouché dama tëb dama def benn soo rek taxawaat xaw a dellu ginnaaw loolu moo ma dimbali mais loolu ñoom nañ si bàyyi xel ngir yàlla ñu xam ne nit ñi ñu ay doomu aadama lañ loolu yàkkamti ñëw nga gis nga oto def na stopal rek ngir yàlla yàggul ay 5 secondes matu ko sax après nga jël sa temps nga dem mais ñoom vif amul bokkul seen vocabulaire stop loolu dem nañ si bàyyi xel te des fois nga gis tey comme garage yi am comme garage bi am croisement garage bi am boo maraîcher wala feneen ak feneen danga gis ñoo xamante dañuy def siiru te da nga yor sa oto dawal comme tey ba du yor oto dawal man ma xaw a mën tuuti rek ñëw laaj ko oto pour dawi dépense baa nga dawi nii mu leer na la yow oto bi nga nar a jël nii la ngay def mënoo ko bu dee danga ko mën tuuti nga si ma mënoo lu bëri donc nga nar a jël oto bi dem di siiru ji imagine nga yeb ay nit ngor yi dañ fi dafay am day gis koo xamante ne day wala apprenti yii sax da ngay gis da ngay dugg oto barki yorente bi boobu ma maas teg sama bët chauffeur bi wàcc apprenti bi yéeg dawal dem loolu day am siiru maan itam lu ne mooy arrivé lu ne parce que ku nekk da ngay bëgg loo xamante ne as tuut loo yóbbu sa kër mais bu la jaral itam ngay far ay bakken waaw côté boobu tam dama lay wax est-ce que xam nga am na siiru maan yu daax a dawal chauffeur par exemple comme siirumaan mën na comme tey par exemple mën nga sa métier mais amoo oto boo dawal sa copain yor na benn oto mu ne laa man damay liggéey 8 heures à 19 heures ma wàcc léegi nag yow
am na ñoo xam seen copain lañ. dañuy xam ne kii itam njaboot la yor. naka waaw mais mën nga ñëw jël oto bi pour ut loo am. am na si ñoo xam ne mën nañ dawal. loolu du problème. mais lii problème bi mooy. yow nga wàcc jox sa apprenti bi nga xam ne buy jàng si biir nit ñi lay jàng. wallaay si nit ñi lay jàngee. loolu mooy danger bi. apprenti yi di jàng dawal di jàng si biir nit ñi mooy loolu am na fépp. même ñun suñ am na suñ médecin yoo xam ne fii. suñ ñun la ñuy jàng. médecin tubaab yi ba médecin naar yeeg yooyu. bon na ma yàlla baal donc nañ baal leen ma. defuma foofu discrimination. mais dañ seetlu loolu ñoom bu ñu ñëwee fii la ñuy jàng si population Sénégal bu ñu paree jël seen i bagage dem seen dëkk di fa kii di pratiquer ji foofu mais jàng mi fépp la dëgg la jàng mi fépp la donc ñoom daal si ñun lañ ñëwee di jàng affaire yi après dellu si fépp la man sama apprenti bu ñëwee sama atelier tey par exemple xam naa ne machine bi danger la man bu ma ñëwee pousse bi laay jëkk a dindi jox la machine bi rek ngay ñëw ne la del dawal rek muy jub mais tey bu dee yow amoo benn pédagogie boo xam ne yàggoo ci métier surtout booy léegi dañ ñëw rek bëgg a toog machine mënoo mu sax amuut ba nga ñëw ma toog damay dindi pousse bi ne la demal pédale ndax loolu lañ ma tàggatee donc paa bi loolu la ma tàggatee te encore di nga tali boo fay jéggi sànq damay ñëw rebondir si yow sama maam Maane Cissé yàlla na ko yàlla yërëm bi ma nekkee booy am ay 9 ans daf ma wax benn conseil dañ jógee géej di ñëw mu ne ma booy jàll xoolal gauche xool droite yendul man oto bu taxawoon nii su ma génnee oto bi du ma sama yoon newatul si oto bi de sama yoon mi ngi nekk si luy ñëw nii luy ñëw na la ba pare soog a jàll loolu tam il faut ñu koy jàngal suñu xale yi oto bu taxawee boo génnee oto bi xoolal fekke ñu bari dal na leen dañuy wàcc rapide rek traversé yëpp scooter ñëw te surtout ak scooter yi léegi li nga wax dëgg la de taxi day taxaw moom xamul taxi bi lu ne si kanamam li tax ma xam ko mooy dafa am benn booy cag-cag bu ma yeb ñuy dem quoi ma jékki-jékki ma ne ko lu tax nga taxaw mu ne ma man bu may dawal du ma xool de nga taximaan bale veeram laay xool lu ne si kanam si veeru taximaan bi si kanam rétroviseur taximaan bi moom mi ngi si ginnaaw mais mi ngi xool rétroviseur taximaan bi luy ñëw si kanam ma ne ko yow li nga def nii mooy dawlu intelligent dëgg la muy comme li may wax rek xale yi tam nañ leen jàngal nan ngay traversé dëgg la te tam parents yi gën ci veillé teg ay affaire sax seen kër ne la waaw bu oto taxee oto nii nan ngay def yaay nekk nii xale bi ne man damay avancé yéen du xool soog a jàll il faut tamit à l'école tamit école yi ñuy jàngalaat xale yi bu baax a baax nañuy jéggee léegi da ngay gis sax piéton bi nga xamante ne yow moom lañ la may foofu bu xasee ba teg tànk oto yëpp da nga war a taxaw may la nga jàll ba pare mais ñoom xamuñu loolu de xam nga ñoo lay may yenn borom oto yi nga xamante ne jàng nañ xam nañ tuuti tubaab mais nit ñi ñuul yi taxi yi wala nit ñi ñuul yi dañ lay gis nga jaar si piéton bi ñuy njëkkanteex yow si piéton fa piéton bi di aw la ñuy aw fa la ñuy jaar te duñ la sax xool fii piéton bi war a aw fa la léeg-léeg fa la ñuy aw fa la ñuy jaar piéton bi léegi fan la jëm day dem xool trottoir yi léegi yow gis nga li ngay wax nii ne am comme xale yi yirndu fii xale yëpp a ko xam léegi de avant ñuy traversé mais dama ne la scooter yi ñoo amul sagoy taxaw moo tax ma ne la da ngay yéendu cag-cag léegi oto yi bu njëkkee fil nii léegi kii si kanam may na la nga taxaw yow yirndu nga fii yirndu nga gauche xool nga droite xam nga ne oto ñëwul mais ñoom si biir diggante oto yi la ñuy fafile rek daal di génn waaw moo tax ma ne la oto bi comme bu taxawee nii yow yéendul si kanam oto bi bul taxaw rek yéendu nii droite xool fële non yéendul si kanam oto bi taxaw yéendul dugal yéendu parce que léegi nañ ko tuddee yéendu scooter yéendu scooter nañ ñëwul mu jeex nañ tuddee loolu yéendu mi ngi noonu mais foofu tamit ñuy toléré waale ñun tam bu baax a baax surtout mu nekk côté chauffeur côté apprenti et tout ak clientèle bi parce que man dama dund loo xamante ne nii chaque jour fu ma toog dama koy faral di waxtaanee mais dafa am benn anecdote boo xamante dañ ko dund maag Yacine Diagne dañ demoon Touba doon ñibbi si yoon bi donc yow chauffeur yaa ngi yeb ay nit yoo xamante ne kenn bokkul fi ñu jógee da ngay taxaw ne Dakar ñëpp yéeg ñii ànd ak seen i doom ñii ànd ak seen i rakk ñii ànd ak seen i mag yow nga dugg si oto bi ànd ak sa doom tuur ndox dab la nga oto bee ngi taxaw di yëpp ay client wàcc demagul yow nga wàcc di tuur ndox oto bi di dem ñu nekk xale bi papam moo wàcc mu ne moom du taxaw ñu wax ba sonn waa ji ne du taxaw nag jël oto bi yokk ko vitesse bi xam nga lu ñu doon dawee li mujj si vitesse boobu moom la doon dawee si tali bi di fëri client yi si biir di yuuxu kenn faalewuñu mais li mujj am xam nga mooy lan ñu toogoon grand yi nekkoon si oto bi ñoo jóg dem si chauffeur bi taxaw si kanam oto bi nekk di nga taxaw oto bi wala tey volant bi du daw ñu koy xëccoonte chauffeur bi xëcc fii client yi di ko jëfale oto bi di def nii man dama xool aw ma benn solution ma bunte baa ngi ubbeeku dama cëppeelu xam nga loolu mënoon naa si dee mais sama fit instant boobu toogul woon te maa ngi doon xalaat man tamit tey lii oto dal si kawam ñu jaare fa même accident yi rek mooy am moo tax il faut ñuy tolérer muy client yi muy chauffeur yi muy apprenti yi il faut ñuy
toléré savoir vivre il faut mu gën a yokk parce que ñun Sénégalais dañuy dund rek mais suñu savoir vivre dafa des lu bëree bëri. est-ce que xam nga tolérance boobu ngay wax amul sax ci chauffeur yi parce que man li may wax nii. y a 3 mois de cela. dafa am benn marché bu ma gañoon ci état bi dem di ko liggéey ñu war ma livrer samay bon de lot de tissu. ma ànd ak benn oto ñu ngi ko jëlee foire pour dem jëli looy. mais biñ demee ba foofu. magasin bi mi ngi yab. ñu ngi ñuy yabal. mais am na beneen oto bu ne ci ginnaaw beneen camion boo xam dafa waroon ñëw. mu ne chauffeur bii puusal chauffeur bi naka may ma rek ñaari bolot yi moo ma dese. ma yab ko. waa ji naka non damay gaar mu naka may ma ñaari moo gën may xoolal may ko kada xam nga nu waa ji def. ñëw seere ci kanamam. kooku léegi moom tam nee na moom tant que déchargé wul li mu indi bagage. du dem kii du génn. mu jógi man ma ñëw man naka yéen ñaar boo leen di xeex. seen problème la mais man maa yeb man maa jël kii. man ñaan naa la ne la may ma. waa ji ne ma du def loolu xam nga man tam lu ma def. dama dem. bàyyi ba mu yeb ba pare. mu nar a reculer. mu jël ay xeer teg ko foofu toog. mu jógi borom magasin bi moo génn mu ne ma grand yow comprendre naa la. ma ne ko ñoom ñaar comme buñ mënul comprendre nañ ko man tam dama ciy dugg parce que ñoom tam duñ tardel ba pare tardel ma. dëgg la noonu borom magasin bi génn ñaan ko man ma ne leen yéen seen bu dee da ngeen am ay kiraillement xool leen client bi nga xam ne tey moom yoonam new si nan ngeen koy impacté seen xuloo mais tam mooy li ma la wax rek tolérance bi dafa des amul tolérance bi amul lu bëree bëri amul tali bi xatul de xolli ñoo xat toujours ñu wax ko mais nee nañ ñoom duñ ko nangu parce que te li ñu wax ni loolu xatul xolli ñoo xat parce que yow comme li nga wax nii kii mu ngi déchargé ñaar moo ko dese mais loolu matul sax na ko may loolu yaagul may ka mu déchargé mu dem nga gaar rek jaamana ñooy waaye déedéet kenn du nangu may sa morom kenn nangul dimbali sa morom da ngay gis sànq bi may ñëw Dakar rek fii si croisement Wakam bi oto yaa nga duggante boo xamante ne duñ mën a génn te xam nga man lan moo ma naqari si loolu si lii ñuy def noonu bu dee policier moo fa taxaw du am mais bu fa policier taxawul ci wala gendarme taxaw fa di n'importe quoi la ñu def taxaw sax bu ko policier loolu mooy que ne respecté ñuy civil yi policiers yi la ñu gën a technique léegi nag comme policiers yi la ñu gën a technique ñu di leen ñaan rek ñu déployer leen bu baax ñu mën a taxaw si circulation bi bien sûr parce que moo fi sës comme ni ñu def AFP yi ñu organiser woon teg leen si tali yi ku si nekk boo jëlee sa liggéey nga def ko na mu war a rek franchement foog naa ne dëkk bi dina xam nga des fois ngay jooy nga ne ay yow clientèle bi da war a woon def li chauffeur bi des fois nga ne li ma ko def baax na si moom parce que ñun ñëpp dañuy mujjee nekk pied d'égalité parce que dañuy dugg ku nekk rek yaa ngi topp sa xol moo tax comme ni nga ko waxee léegi xol yi ñoo xat nekkul tali yi ñoo xat donc ñun tamit il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax que ne ñun tamit oto yi ñuy yàpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy dawal il faut ñu bàyyi xel bu baax a baax que ne dañu yàpp ay yaayu jàmbur yàpp ay magu jàmbur yàpp xoolal barki dee moo njaay ki fi gaañu doomam amul sax dégg naa 1 mois 10 jours la xale bi am papa ji jaaref si accident bi nga xamante ne moom moo fi am dimanche passé donc damay ñaanaat encore une fois muy chauffeur yi ak ñi nga xamante ne ñooy oto yi nañu xool bu baax a baax ñi ñu koy jox parce que tamit des fois nga yor oto di ko joxe pour ñu koy dawal mais doo xool chauffeur boo xamante ne dafa qualifié comme ni ñu ko waxee sa lépp mat oto bi tam dara bañ si manqué mu ñu visite technique yóbbu ko ñu xool ko ba pare balaa muy tegu si tali bi mooy yoon parce que boo defee nii rek day indi leneen wax naa ko démb nee naa oto malien yi man wax dëgg yàlla xam nga tam des fois ñu ne sénégalais mais tey exemple laa lay jox pour ñu tëj balaa heure bi duñu xëcc boo jógee jëlee tey oto malien yi nga jël oto sénégalais ngeen déparé fii jëm Bamako tey oto sénégalais dina def lu mat ay 3 jours si yoon bi baa mu def 2 jours et demi donc oto malien yi ñoom dañuy dem tey lañ fi jóge 18h suba heure bii 22h wala 0h wala 1h du matin lu mu guddi 3h du matin ngay egg Mali xam nga lu tax parce que ñoom chauffeurs yi sénégalais dañuy ut benn chauffeur la ñuy ut oto yi xat na sièges yi xat na dañ koy yab ba mu fees ba pare bagage yi aussi même chose moo tax dañuy dem fu ñu dem ne dañuy taxaw mënuñu daw guddi seen yenn kii yi matul seen kayit yi matul ñi lañ fi jóge yëpp 3 chauffeurs si biir oto bi oto climatisé oto yu baax yu confortable nga jóge fi tey boo doon jóge fi di dem feneen boo demee boo marché dañu fa fekk compagnie yëpp nga fa taxaw yaa xool oto yi nga xamante ne moo doy nga dem si donc ñun nag maliens yi war ñu gën a bëgg lu baax parce que xool nañ li nga xamante ne mooy doxal seen réew mooy doxal li nga xamante ne moom mooy seen liggéey ñu koy def donc ñun war nañ mën a def lu ëpp loolu parce que ñun Sénégal suñu garage dañu gaare normalement kenn waru woon ñëw di fa jël oto malien bàyyi sénégalais yi mais ñooñu gën a baax oto ñooñu gën a baax ay chauffeur organisation rek kese mu jeex tak ñu def dernier tour de table aca mu dem si Badou tey su ma la waxoon tey nga jox leen benn message boo xamante ne dina tax ñëpp ñi nga xamante ne ñooy chauffeurs yi ñun tamit clientèle yi ak apprenti yi ñu jël ban yoon waaw mooy comme li may wax rek
apprenti boppam. nit la chauffeur nit la ñun ay nit lañ. ñun ñoo bokk fi ñu jógee ñun ñëpp si ay kër lañ jógee. jikko yi nag mën na bañ a yem. mais tey dafa am benn affaire bu am na si loo xam ne. client si boppam moo koy dindi. jàppale si état. nan la si jàppalee état. muy loo xam ne buñ ko koy teg. tey par exemple apprenti bi mën na ñëw nga ne ko Dakar. mu ñëw ba ku mel ni recommandel wala mu ñëw foofu taxaw te Dakar nga waxante wax moom. non loolu yoonu état new si yow yaa koy lijjante ak moom bu ko ñëpp lijjante woon ak moom. defe naa du ko defaat ñeneen. mais buñ la wàccee nga ne ah non garaawal bàyyil ma wàcc dox. da koy defaat suba. da koy def toujours da koy répété. tey beneen bi tam mooy état am na foo xam bu fa tolloo comme instant bii nii. technologie bi avancé na. jarul sax ngay teg ay policier. am nay caméra yoo xam gi nga États-Unis tey yow da ngay jékki-jékki def nga benn infraction. yow da ngay jékki-jékki toog sa buntu kër rek benn waay ñëw yékki sa nu mu tudda sa essuie-glace bi. def si benn contravention. muy yow def nga benn faute. niveau bi ngay génnee Pikine. def nga benn faute. gis nga pour la feu rouge. xoolal bindal nañ la ñaata nga war a fay boo ko fayul. ñoom dinañ xam nan la ñuy def ba ñëw sa kër huissier ñëw saisir la. tey foofu la ñu war a toll. jarul sa police pour ay caméra yoo xam ne da nga koy teg. ku nekk infraction boo def tey dinañ jël sa numéro matricule ak yëpp. ñëw fekk la fi nga toog wala jël sa numéro diw. yow jour bi passé yow biir buntu université. bu dee nga feu rouge. ñaata la 5000. wala 10 000. waaw da nga koy fay. mais pour man contravention yi sax bu dee ay 5000 kii dañ koy fay. nga dañ ko waroon def 100 000. bu ko defee yow boo laa def contravention di nga xalaat yow sa salaire bi nga xam ne moom nga war a fay noonu il faut mu demee noonu parce que loolu tant que amul. jar même gi nga oto yi tey. borom oto yi. mën nañ am technologie boo xam ne si longue voyage yi nga xam ne jarul ngay wut ñaari chauffeur. tey à distance. loolu man dama koy gis à distance am naa koo xam ne dafa yor ay moto cak-cak. mais si moto cak-cak yi moom. dafa yor benn GP. tey motoom fu mu nekk mën nga xam ne moto bi mi ngi fële. même mën nga ko yónni naka demal jëli may wala demal jëli maram yàdd benn course am. bu jëlaatee beneen course si diggante bi yow di nga ko xool nga ne ko yow si diggante bi jege nga kër maram yàdd. yaa ngi dem fële. lan moo tax. déjà loolu rek contrôle la boo xam ne am na ba si oto yi nouvelle technologie tey si oto yi. mën nga jël oto bi tey par exemple nga ne chauffeur bi mi ngi war a jóge fii. jëm Tivaouane. 9 heures de temps lay dem. commande ko oto bi buy àgg Tivaouane day fay. comme yi nga xamante ne yow fii ngay toog oto bi day fay. dëgg la comme yi nga xamante ne ñoo am application yi léegi damay bëgg a def publicité mais yooyu itam noonu la ñuy def da ngay toog fi nga toog woo leen ñu ñëw sa buntu kër jël si la yóbbul te da ngay fay lu moins cher. mais xam nga loolu nouvelle technologie ak suñu rapide zone. bilaay mënul ànd la nga koy def sax mënul ànd mi ngi doon ba dama leen bàyyi nga daal def tàggoo ba du tàggoo ngi daal di ñëw si Tamarème. waaw d'abord di wax ne waxtaan wax dëgg fa yàlla dafa gàtt trop pour man. dinañ des fois damay am envie di wax quoi xaw ma nag ndax li may wax baax na wala baaxul maa ngi dugg domaine boo xam sama domaine sax mais dama yàgg dugg si oto yi yàgg jëflante ak oto yi moo tax may dund loo xam ne par exemple ni may dund mbokk yi bari ñu ngi koy dund di wax ne rek population bi encore une fois ak transporteurs yi surtout fan yi di ñëw grève boo leen fi grève population bi dina jag ne li ngeen teg du yoon parce que dëj bee tax ngeen di ngeen nangu man loolu wóor na ma émotion bi moo tax ngeen nangu xam nañ ne mënuñu def leneen lu dul lii bu ñu fi yëngaloon tey population bi ak émotion bi dinañ xaar dal seen kaw mais dinañ xaar ban porondol boo xam ne ñu jékki-jékki rek commencé xeexa état bi te buñ koy xeex si ñun population bi lañ koy am na ñuy demee sax ñu ne la feex Dakar 500 loo ci mën dara mais nañ fay 500 yi buñ ko defee 2 3 bis BRT bi commencé wala gars yi commencé laal set bi di fay 150 Dakar ñoom dañuy ñoom sax duñ jubboo di seen biir da ngay gis kuy jékki-jékki yoolu lay ko du daw la def lu muy def dépense dëgg la waaw maa ngi gërëm ñëpp nag di leen wax ne kàddu yi bu dëngee rek si man la bu baaxee nag suñ borom la dëgg la jërë ngeen jëf maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ay ca ma daal di tourné si Tamarème moom tam mu joxe dernier message am daa ngi def tàggoo bu dul tàggoo ba samedi prochain incha allah. waaw may comme ni ko Badou waxee rek message bi ñuy lancé moom la Sénégal yëpp di lancé mooy que ne discipline nañ ko indiwaat ci Sénégal surtout li may wax tali bi xatul xol yi ñoo xat jikko yi lañ war a defar buñ defaree jikko yi rek lépp lu ñu sumb rek day dem dañ koy daan dëgg waaye bu fekkee ne ku nekk day wax maa tey ëppale woom fi lu ma neex laay def lii rek lay jur dëgg la ñii amul permis nañ dem jàng ji auto école da jàng koti jàng lépp ba mu mat ñii di joxe permis itam nañ xool ni ñuy joxee permis auto école itam ñu si bëri nañ bàyyi permis léegi dañ koy jaay nit ki permis te doo ko jàngal ko doo ko jàngal dara bu defee accident yow yaa ko def te nga ne école nga boo xasee ba ne école nga vraiment da nga war a jàngale nit ki xam su ko defee accident yu bëri
dinañ ko moytu. chauffeur si tam. kenn waxu leen ne doo leen liggéeyi. dëgg la da ngeen war a liggéey da ngeen yor seen i njaboot. waaye tamit sa njaboot bu ko yóbbul deret. yóbbul sa njaboot deret mooy. lu ma neex laay def si tali bi lu ma neex laay def ba indi. yenn problème yi. daw dépense jaru ko. ndax yaa ngi bàyyi sa njaboot. yaa ngi yeb njabootu jàmbur. du dëgg. kon nag nañ ñu booloo ñun ñëpp. ñu nekk toog si benn table. muy transporteur ba. di naka lañ koy waxee. client ba. di gouvernement bi. ñu xool solution. ñi nga xam ne Sénégal sunu Sénégal la ñoo ko moom. ñeneen mënuñu jóge fële. di ñëw di fi indi seen lu baax ñun ñu toog di seen. bilaay dëgg la nañu indiwaat discipline bi ngir yàlla war a sóoli. ama bi yar ami teggin. teg lépp si tekk ak tey. te ñu dellu nag bu baax si sunu borom. mooy lépp. ndax bu ñu delloo sunu borom rek sunu borom wan ñu yoon. dëgg la waaw macha di leen allah nuyu di leen sant di leen gërëm. comme ni ka kii waxee rek lu si jub. sunu borom la. lu si dëng tam ñu xam ne doomu aadama moo matul parce que lii sax du sunu domaine. parce que dañ di ay doomu aadama comme ñëpp rek. ñu wax si liñ si dunda ak yëg-yëg yi ñu si am. dëgg la ndax li fi jaar métti na métti goo xam ne. ku nekk tey jii da ngay toog nekk chauffeur baa nga nekk client. dëgg la kon yàlla na yàlla defal ñu jàmm. amiin yaa rabbi. encore une fois di nuyu sama famille. di ñaanal samay waajur. yàlla na yàlla yërëm leen xam leen àjjana fi amiin yaa rabbi. ak bépp way dawlu. di ñaanal Sénégal yàlla na yàlla def fi jàmm. amiin yaa ak sama rabbi. frère bi génn àdduna barke démb dëgg la macha muy allah. jaw sëy dëgg la yàlla na yàlla yërëm ko. amiin yaa yàlla na rabbi. ko yàlla boole si keppar rasulullahi alayhi salaatu amiin yaa wasalaam rabbi. ak mboolem julli si amiin barke yaa alayhi salaatu rabbi. wasalaam amiin di yaa rabbi. jéggalu ñëpp di baalu ñëpp ak macha allah. di leen jaajëfal bu baax waa Jama TV. dëgg la ñoom Fall yow léegi Jama TV nga bokk mi ngi noonu man itam damay daal di remercier ñi nga xamante ne ñëpp toogoon nañ di ñu seetaan ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekkoon suñu réseaux sociaux muy YouTube di Facebook di Twitter di Instagram di TikTok ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di remercier bu baax a baax sama invité bi di Badou xam naa incha allah prochaine fois dinañ ko indi si leneen ndaxte ku ne xam ne événement yi ñu ngi ñëw si kanam incha allah yal nañ ko fekkee ñëpp te tal ko nuyu aussi tata Marème bu baax a baax moom nekk suñu chroniqueuse ndax nee naa saa bu ma toogee samedi incha allah dina nekk sama wet dama ko forcé nag xam naa ne gën bi du ko may mais dama koy forcé mi ngi noonu mën tam ma amoon mbégte bu baax a baax ak contentement teewal leen defal leen li nga xamante ne moom mooy seen émission Pied Partout remercier aussi ki nga xamante ne moom moo nekkoon si régie ba sama employé bi nekk aussi en même temps si caméra maa ngi koy remercier bu baax a baax di ko jaajëfal di jaajëfal aussi Mbaye Style macha allah nee naa la moom xale la bu am jom macha allah nee naa émission yu bëree bëri mooy faral di jël ay tissu di ko ñaw di ma ko jox moom Mbaye Style moom tailleur la mais dama ko faale léegi dama ko faale Mbaye mi ngi noonu solo na ma ba taay depuis OTV nag macha allah mi ngi noonu Mbaye maa ngi lay remercier bu baax a baax macha allah si bala chemise bi nga def di wax ñëpp ne ku bëgg lu mel ni da ngay dem marché Wakaam féete ji Mbaye Style numéro téléphone mi ngi nekk 77 587 22 97 77 587 22 97 kooku mooy Mbaye Style xale bi nga xamante ne moo dàq ñëw ki fi toog xale bi nga xamante ne mooy génn si yu baax yi macha allah Mbaye merci beaucoup man tam ma amoon mbégte bu baax a baax ak contentement remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama yaay mu ngi jóob gànn tabara macha allah ak sama rakk ñoom kenn du ñoom ndax bu du woon ñoom tey du ma yor sama saak dem di liggéeyi ndax ku ne xam ne yor ay doom boole kaak liggéey yombul mais dañ ma ko yombale ba mu yomb ma leen jaajëfal ñoom ñëpp leen remercier bu baax a baax di joxe dig dage samedi prochain incha allah seen 3e numéro Pied Partout merci beaucoup